Assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Bernde ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañuy défar nak ñu ngi toujours ci ginar yi donc tank ginar yi la nekk toujours mais tay pilon bi lay jël dal ci koy ñëw def li nga xamanteni dañ ko wéy enfouré ak pomme de terre bi nga xamanteni mom lañuy def sous forme de mashed potato mom lañuy jël dal ci koy enrobé ci kaw ki bi ci kaw tank ginar gi donc tay loolu lañ leen indil pour loolu nak dinañ soxla ginar dinañ soxla pomme de terre ya xam bo am pour nga mëna défar ce ki mashed potato donc man damay jël pomme de terre bi dal di koy éplucher baxal ko inshallah dinañ soxla aussi chapelure voilà mu ngi ni dinañ soxla aussi suñu ay épices muy sel poivre ay bu toy bi ak touti suñu mélange d'épices spice mix bi nga xamni c'est fait maison dinañ soxla aussi bolé ko ak touti sauce sauce bo xamanteni dañ koy def ak sauce tomate lay doon mu daldi and ak bép ki légume bu la neex man asperge la yoré tay ji muy asparagus donc mom la koy bolél dinañ soxla nen dinañ soxla diw dinañ soxla soblé aussi ak touti kani bu verte bi mu nek jalapeño ku bëggul kani mën nga ko omettre sans plus tarder duñu def rek luddul and ak yeen ci wañ wi bismillah Voilà, légui gis ngeen fim nek ni liñuy def moy dañuy daldi ñew préparer pour moussel ndawal li. Donc fim nek ni damay daldi jël gis ngeen si sama tin bi dama ci def touti ndox mo nek ni ci bir gis ngeen touti ndox. Donc ma daldi ñew def ci ginar gi. Bismillah. Lo xamné rek dina ko moussal gis ngeen né légui nak ñu daldi jël suñu quelques ingrédients def ci muy oignon dina ci def bay leaf muy laurier voilà feuille de laurier yi donc dañuy fexé ba ginar bi saf bismillah gis nga ñu jël aussi suñu piment bi ni rek bismillah def ci voilà ku nekk bula neex rek nga ci def voilà légi ñu daldi jël un peu de sel un tout petit peu mi ngi ni voilà légi ñu dem tek ko ci gaz bi nak gis ngeen onions mo nek ni ñu tej ko bay ko fi quelque chose comme 10 à 15 minutes mu paré ñu daldi ñew dindi seppi en attendant ñu xolli suñu pomme de terre comme ça mom tamit ñu mën ko ñew baxal inshallah voilà li ngeen gis fi ni suñu pomme de terre yi nga xamni dañ ko éplucher ki xolli ba paré mo nek ni donc li ñi ñew def moy dañ koy dag ay cube bu la nexé parce que dama bëgg baxal bu gaaw comme ça ñu mëna défar suñu mashed potato bi muy purée de pomme de terre bi voilà donc dama koy dag yo xamni dina gaawa ñor ñu daldi koy baxal ci ndox rapidement li ki nga xamanteni mom par exemple régime alimentaire am mayu ko mu lek ki pomme de terre bi ni mu na remplacer pomme de terre bi par patate douce wala pomme de terre bu violet bi si bopam mun nako utiliser ou bien à la place sou la nexe mun nga def carotte par exemple nga djel ko dag ko dal di koy purée def comme si rek boy defar purée de carotte pas bu toy mais comme bu pomme de terre bi rek mais bu carotte am à la place bobu aussi nexna trop sax machallah donc yoyu yenen option la pour ñi nga xamanteni par exemple ñom bugguñu jël pomme de terre mom moy lolu ça dépend rek si nit yi mais en fait comme niko nit ñi yaakaare ni dafa bon ak yoyu donc du tout ça dépend naka nga koy toggé ak lan nga ci def parce que bu féké frite la par exemple lolu benen affaire la donc comme ñun tay niñ ko naré toggé ni buñu paré parce que dañ koy saaf après bu fekkone dañoo yem ci purée bi rek def purée bu simple lolu c'est pas grave mais bu féké ni comme lo xamné dang koy saaf mom da ngay yemalé li ngay lek yi nga xamné dañ koy saaf donc loko gëna mëna yemalé rek mu gëna bax ci sa wër gu yaram mi ngi ni donc li dañuy def du yeuf bo xamné dang koy lek tout le temps
wala nga def ko ci bir four bi bu ko defé mu dimbali la bu baakha baakha baax mais man tay dama koy saaf comme ça mu jox ma ki bi ma bëgg doré bi ma bëgg mais aussi duma risquer ki bi di tass ginar gi ci bopam di ñew ki niñ koy défaré nonu yépp ñew tass voilà donc légui pomme de terre bi c'est selon votre préférence man bëgguma mu bari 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 ba ba lolu dal parce que su baré ba ëpp man je trouve que ni ginar bi da fay mujj après dal di 10 donc damay def rek nga xamni peut-être su féké ni tollo wul ginar gi bu koy ëpp tamit du doon lu bari donc motax ñuy def ni li nga xamni dañuy partout touti lañ koy défé dal parce que su ginar gi ñoré da fay wañéku donc ni lañuy def dal di jël suñu récipient def ci ki def ci ndox dal di koy baxal mom le plus rapidement possible voilà gis ngeen récipient bi suñu casserole bi lañ jël def ci ndox bismillah dal di def dal di koy salé un tout petit peu jox ko goût mom aussi parce que pomme de terre bi fokk mu am goût bismillah def sel assez libéralement ma dal di koy def ci aussi touti suñu mélange d'épices bismillah dal di def suñu ay gis ngeen ko voilà donc ñu dem baxal ko mom aussi ci kaw gaz bi voilà pomme de terre baangi ni ñi rek lañ koy def dal di koy ouvrir hermétiquement donc on profite de l'occasion pour xolaale suñu ginar bi mom aussi voilà ñu bayyi wat ko gis ngeen touti ba mu ñor bu baax après ñu door ko téggé inshallah voilà gis ngeen fim nek ni dañuy dal di ñew commencer défar suñu asperge bi asperge bi nak mom ñew ci touti rek ak yeen donc asperge mom soko déggé mom moy manam aliment bo xamné dafa complet lolu machallah amna ay antioxydants yu ci nek amna ay minéraux buñu waxé antioxydants nak mom lolu mom kenn du ci duñu xalaat luddul rek manam yi nga xamanteni mom moñi dimbali ci yenn manam jangoro yi mu melni lu melni ki comme par exemple yi nga xamni dañuy am tendance di am ki sang buy coaguler voilà muy blood clots dinañu d'après des recherches dina dimbali waté pour manam diluer dretu nit ki nga xamanteni pour ngay am ay jangoro yi nga xamanteni da fay tax sang bi di coaguler nonu di fat té lolu moy indi par exemple des fois ñi nga xamné dañuy am tension bi yegg bi donc lolu nonu daf ci bax ñi nga xamné dañuy am fièvre tension bi nga xamné day yegg dañuy soxla di lek asperge muy asparagus dina leen dimbali bu baax parce que da fay diluer le sang donc lolu nonu mu nek ben ci njëriñam yi aussi ki nga xamanteni dafa nek jigen ju wérul tamit diko consommer baxna lolu tamit parce que dina la dimbali bu ci katanu yalla nga xamanteni yef yep dina jaar yon et puis di ADN xalé bek yep dina dara du ci ki du ci changer du def len benen bi moy ki nga xamni dafa bëgg jeex par exemple mom aussi mën nay lek asperge parce que mën nga ci lek lu bari parce que limu bu am ci calories dafa bari wul donc bari na té amna aussi liñuy wax genre fibre muy fibre la xawma lolou nonu day tax sa bo lekke rek comme toujours ni ngeen ko xamé daf lay téé day tax bo lekké bala ngay lekkat bala ngay xif dina yagg dal donc lolu dina nek lo xamni dina la dimbali té le moins de calories boy consommer ngay gëna jeex donc lolu nonu ben la ci affaire yi donc mu dal di ñu dal di ñëwaat encore ci benen bi nga xamanteni mom la leen wax nonu pour ñi nga xamanteni par exemple amnañu nek nañ jigen yu wërul parce que buñu né folate moy manam vitamine B9 donc B9 lolu da fay dimbali ci ay xétu risque yu bari yu nga xamni jigen yu wërul yi ñu ngi jankonté ak mom donc lolu nonu mu nek quelque rek yi nga xamanteni gis nañ ko ci asperge donc pour dag ko nak mom c'est pour togg ko c'est facile lima len wonone da ngay jël asperge bi mom boko jëlé naturellement amna fu muy daggé boko xawé deungal ni rek gis nga fu mu daggé fofu mom ngay def sinon côté bi dafa fibrous quoi manam da fay bëri ay xawma tiar la xawma lolu sokoy lek neexul day melni gis nga comme boy yeey socc nu muy mel non la côté bi mel mais bu len ko sandi
baxna pour par exemple gis nga bi ginar balé ma don baxal sank non mën na jël quelque yi dougal ko ci bir def ko ci mu daldi may safalal tamit ki bi ci bopam manam ginar gek ndox bobu nga xamantene après dañ koy daldi denc pour benen yon buñuy togg lenn lo xamné amul ndawal wala même bu amé ndawal ñu yok ko rek pour def ko mu nek genre stock dal donc mi ngi non ñu def ni yégalé buñu paré dañ koy daldi sauter mom rapidement et légèrement lañ koy def parce que mom mën nga ko lek sax ni cru donc mi ngi non asperge da la ngi non bari ndariñ rek la def voilà gis ngeen asperge baangi ni paré na donc légui liñuy def moy dañuy daldi ñew comme lima len wax sank rek dañ koy def ci pole bi dem sauter ko fofu bismillah donc dañ koy togg quelque chose comme ay 3 à 4 minutes rek même pas. Donc juste pour guérir couleur bou verte bou vibrante bi mais aussi muna am temps assaisonner ko et tout voilà dañuy def touti huile rek dal di koy assaisonner fi lay defé yépp def suñu mélange d'épices bi ni voilà gis nga def un peu de poivre voilà gis nga defuma ci ay defuma ci dara bu la nexé nga def ko mais suñu mélange d'épices bi dafa am ay en poudre oignon en poudre am touti aussi curcuma donc motax ma defuma ci lolu donc ni lañ koy def buñ démé ba nga xamné paré na ma sandi ci touti beurre wala diw ñor yo yay xor rek lu la neex li nga sentir nga def ko donc ñu daldi koy tek ci gaz bi en attendant daldi vérifier suñu ginar gek yoy parce que mom aussi warna paré fim nek ni voilà gis ngeen ginar gi paré na donc mom dama koy daldi ñew teggi ndank ñu daldi vérifier aussi suñu ki bi suñu pomme de terre bi tamit ngeen xol mom tamit su paré rek parce que ni ngay xamé rek moy da ngay bo mune percer paka def jam ko ak paka percer ko ak paka mu jall sans difficulté rek moy paré na bu ko défé mom tamit ñu daal di koy dindi inshallah voilà mën nañ ko bayyi wat quelques minutes rek encore peut-être yenen 5 minutes après ñu ñew jëlat génné ko inshallah voilà gis ngeen ki bi mu ngi ni mom asperge bi mu ngi ni ñu tek voilà gis nga touti beurre rek la ci def touti donc ma dal di fay gaz bi instant bi bay pour beurre bi sey rek bu ko defé ñu dal di koy transvaser ñeu tégat fi suñu sauce bi inshallah voilà li ngeen gis fi ñu def suñu sauce bi la donc dama def gis nga fiñ doon toggé asperge bi la jël dindi asperge bi donc ma def oignon ak garlic ak black pepper muy laaj bi ak poivre noir bi ma jël aussi suñu tomate lokati mom la def tomate njamb voilà mom la def ni donc damay ñew indi tomate lokati bi def ci bu ko defé ngeen ñu mëna gis touti rek la ci soxlo parce que soxlo mo ki bi saf tomate trop voilà gis nga bismillah ben kuddu bu ndaw rek baxna bismillah donc ni rek la koy def bu yépp jéxé bu ndox bi évaporéter rek ki bi fekk soble bi ñor nga xamné dañuy dal di ñew rek yak donc ki ko fay gaz bi du moins donc mu ngi ni damay dal di ñew rek def sama ay assaisonnement poivre noir def un peu de sel pincé de sel bu évaporé après ñu dolli suñu bëggé ñu def suñu mélange d'épices bismillah that's it mi ngi ni donc ni lañ koy bayyi rek muy mijoter ndank voilà gis ngeen fim nek ni dañuy jaar di ñew commencer désosser yeuf yi xam nga lelli der yek yenn bagage yi nga xamni ño ci nek ak yu ma xamul yek yoy yep bu ko defé ñu dindi chair bi kessé nga xamni après mom lañuy ñew soxla pour fejet ko donc bayma def yep fi ci récipient bi voilà yah yi lañuy dindi bam set tu vois légui nak tank bi yah bi nga xamni moy tank bi ci bopam yahu tank bi dañ koy té nak parce que dañ koy soxla mais derrière yoy man dama koy dindi parce que après dañ koy fejet donc cartilage yek bagage yoy non yeb dañuy dindi voilà gis nga dindi lepp yah bi ni duma ko sandi de gis nga fi dafa dam bon c'est pas grave mais duma ko sandi ni la koy té parce que dama koy reconstituer wat donc dama koy tégué à côté ñu continuer dindi yenen yépp ñu def attention comme ça duñu dam yah yi parce que présentation bi def ci am solo
Voilà, gis ngeen ginar gaangi ni donc damay jël ki bi tanki yi rek pour nettoyer touti gis nga cartilage bi lay xawa dindi ni xaw ko xos ni touti nga xamni bu ñëwaaté diko défarat reconstituer dina am fumu taxaw gis nga li c'est optionnel bu la nexé choono bi yépp doko ci def amul choono en fait mais dafa nek rek ligéy bu sew bu xawa bari touti donc mu ngi ni mais bo xamé yoon bi rek so ñëwé dang koy top ni dindiko bu ko defé lepp nga xamné buñ koy reconstituer wat rek day tégg wat ci kawam normal voilà gis nga côté bi fofu lañ koy défaraté parce que fofu mo nékkone fi bari won cher bi fi mo nékkone chatou tank bi donc ni mu melone rek lañ koy bayyi parena dañuy daldi jël li rek nettoyer daldi indi suñu yenen ingrédients commencé nak légui avant lolu sax ma fejet li ba paré voilà gis nga ginar bi lañuy jël rek daldi koy fejet inshallah pour mu gëna ndaw touti gis nga defuñu ko ba mu mokk mais dañ koy dag no xamni dina hawa yem voilà gis ngeen suñu pomme de terre baangi ni paré na bismillah dama koy transvaser comme ni ma len waxone sank rek légui nak nga jël so amé ce potée de mâche moy affaire yi nga xamni mom ngay défaré ki purée nga jël ko diko ci def diko ci jam ni mais comme man xawma sama boss bi fu mu dugg donc fourchette rek lay jël mo défé fourchette mom dina ma dimbalé voilà ba def ko ni ma bëgg gis nga ni rek ngay jël li mo taxone nga don assaisonner ki bi so amu fourchette aussi ci noir dina ko def tamit donc bobu benen la donc gis nga ni rek lañuy def taf taf nga jugé fi voilà gis nga boy xol ni sama boss bi ba légui dafa sax hawa tang jarul muy mokku rumbax donc mu melni comme ki mashed potato so amé ay touti donji ci biir ba man moma dakal sax nga xamni da ngay am yoy daj dal ci biir nga xamni yef yi day am caractère légui nak kumu neex bu fekke ni tamit ki pomme de terre yi nek ci sachet yi nga am moy yi nga xamni mom lañuy défar nga xamni da ngay tangal sa ndox rek def ci aussi mën nga ko utiliser baxna ni légui damay wañi touti comme li ma len waxone sank bëgguma pomme de terre bi gëna bëri lu upp ki bi damay wañi touti bu ko défé au fur et à mesure may mélanger may xol su fekke jarna ma def yépp mais j'ai comme l'impression que ni dina def pomme de terre bi yépp de toutes les façons na wañé ni rek ba xol donc ñu daldi ñew li ngeen gis fi ni sama jalapeño la mu nek ki bi kané bu verte bi optionnel ak poivron bu orange optionnel tamit donc kuko amul c'est pas grave ma daldi jël ginar bi nga xamné mom lañ togon fejet ko mélanger ko ci biir voilà légui nak su la nexé nga doli sa assaisonnement encore man dina doli un tout petit peu doli touti suñu mélange d'épices touti rek gis nga suñu nexé def suñu poivre noir encore touti defat un peu de sel un peu rek avant ñu gratter suñu fromage bi donc fromage bo am rek même bu fekke yi ñu gratter ba paré la xam nga moy yi ñu râpé yi ba paré mën nga ko utiliser tamit voilà gis nga lima len waxone donc pomme de terre bi dama ci def restant bi voilà c'est bon kumu neex su fekke ndawal li nga am ci ndawal bari wul nonu bu la nexé nga yokku pomme de terre bi bu baaxa baaxa baax ba nga xamanteni danaka day ëpp bu baax lool tamit mën nga def option bobu man c'est que da fay xawa 10 rek pour man motax dal voilà gis nga légui bu paré ni limay def moy damay daldi ñew jël sama fromage râpé ko ci kawam donc bu mako défé rek daldi mélanger bu ko défé ñu daldi ñew def suñu ki setup pour buñ koy pané niñ koy défé donc mu nekk farine bi dama ko faté won cité sank ak nen bi ak chapelure bi damay def fromage nak lu généreux bu baax donc xam ngeen mu ngeen ci gissé fromage bi mu lèr la né mag ak ndaw ñepp koy lek inshallah kenn du ci am lu ci wut sik sak voilà gis ngeen fromage bi paré na donc fromage bi c'est selon votre préférence votre goût non ngeen koy kiyé mélange non ngeen di râpé donc damay daldi ñew rek daldi mélanger fim nek ni
légui nak ci mélange bi lu la neex nga ci ajouter yow ya xor rek lu la munti neex nga def ko ci noko sentiré voilà gis nga c'est ça voilà gis nga légui nak so paré ni donc tay ji ku mu neexone mun nga ko def ay croquettes djel ko comme ni melni def ko ay croquettes comme ni def ko comme genre burger comme nga né ni li benen façon la nga dadi koy pané mom aussi donc dadi koy saaf mais ñun tay defuñu bi dañ koy defaat danké si bopam nga xamni da fay rafet ba bëgga dé légui nak fi la affaire bi nek donc da ngay xol ñaata tank nga amé won donc wi ni xara man ma ngi je pense que j'avais 10 suma djoumulé attends 2 4 6 8 voilà 10 là amé won donc damay fexé partager li en 10 bu ko défé douma risquer dem di def rek après dem ba ci bir am yu mat ak yu matul donc dañ koy def ay 10 boules ñu tek ko légui nak solo niñ koy téggé attends subhanallah ah ma wipe li buñ défé ba gis suñu 10 boules yi après si lañuy xol ban lañu wara doli or ban lañu wara wañi yoy non yep voilà donc ni lañuy def légui dal di ñew commencer défar affaire yi inshallah voilà, gis ngeen dama jël ben récipient ma def ci ndox de l'eau ndox bo xamné dafa tiède ou bien nga jël diw huile dal di koy def sa loxo bi massage ko comme ça boy défar bu féké affaire yi commencé na coller rek di nga ko mëna ki di nga mëna lâcher sa loxo dal donc man damay dal di ñew gis ngeen légui nak fi la yef yi nek bu ngeen xolé dafa am partie bu touti ak partie bu dij fu dij fi lay jël fétalé ko ci bir fofu la tank bu ngandé bi nékkon donc mom lay jël rek dal di koy def ni dal di formé tank biñ don def sank biñu jëlé won dal di formé tank saf donc mi ngi ni ñu jëlat partie bu dij bi fofu lañuy def mu fété bir donc ñu tejaat ko comme ku tej rek ubi livre tej comme nono rek lañ koy défé inshallah voilà gis ngeen paré na donc ñu ñëw défar pané bi rek légui inshallah voilà gis ngeen légui fim nekk ni dañuy dal di ñëw défar suñu assaisonnement yi donc nen bi mi ngi ni subhanallah donc damay dal di jël touti ci suñu mélange d'épices bi donc ki yépp lay assaisonner dal donc côté bi mom c'est optionnel bu la nexé nga assaisonner su la nexé nga baña assaisonner man damay def au fur et à mesure may dem may assaisonner voilà def un peu de sel fait je pense que baxna donc ma dal di mélanger bu baakha baakha bax def la même chose fi tamit voilà donc ñu mixer fi légui nak en attendant dañuy tek suñu diw muy tang ndank comme ça nga xamni buñu paré rek dañ koy saaf wala bu féké saafa guñu légui ñu duggal ko ci frigidaire bi bayiko fofu ba heure buñu paré saaf légui nak ñu ñew commencer suñu pané donc li ñuy jëk def moy dañ koy def ci farine bi bismillah dadi badigeonner fep même su chat bi lalé aussi c'est pas grave parce que da fay rafetal tamit toujours présentation bi aussi su la nexé nak mën nga ko baña def su féké da nga bëgg lu gëna sophistiqué nga def fi par exemple papier alu saaf ko mais lool yëpp man tay ji du ko jar donc ñu dal di ñew bismillah tek ni donc fexé côté yépp lal ci nen bi voilà ñu dal di def ci mburu bi donc xeyna tay ma def ko deux fois comme ça nga xamni day am couche bu épaisse bu bien sax voilà ñu tek donc ni lañuy continuer rek après inshallah dal di len wan bu sobe ki may voilà gis ngeen légui dañuy dal di ñew rek commencer saaf comme niñ leen ko waxé won rek donc saaf bi du yagg parce que li ci nek yépp ñor ba paré donc dañuy ñew bismillah normalement sama diw bi nak waron na ëpp li mais man xam ngeen ma dama ñëméwul diw bu paré donc ni lay def rek par ñaar lay duggal lolo tax ma choisir pot bi cop casserole bi nga xamanteni dina mëna toju té du jar ma def diw bu baré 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 donc ni lañuy def rek après wan leen inshallah
wa kon nak mbok julit mbok talibé ak kep ki nga xamné rek yow yaay safo bernde sen émission mi ngi won ni mu nek vraiment recette bu neex ma sha Allah ngeen gis ñu daggal len ko pour won len rek ngeen am une idée nu muy mel ci bir surtout bu féké ak ni mu tangé ni nga xamné day neex croustillant ba bëgga dé donc tay nak émission bi ñu koy jox kep ki nga xamné rek yow yaay safo chez Bilo plus particulièrement les grandes dames de chez Bilo mais aussi diko jox suñu sama chérie sax lay wax donc madame Sagar Ndiaye Mbay donc mang la koy jox diko jox aussi soxna Takombalo diko jox Mambuso Fally Lumbake dila ko jox bu baakha bax diko jox soxna Fatou Nian diko jox Bintou Ndiouk diko jox aussi Abdou Sow ak aussi Adji Ndiaye fele ci Paris diko jox tamit Seigne Saliou Ndiaye ak Seigne Fallou Ndiaye mi nga xamanteni mom mo daan and ak man ci yenn émission donc Seigne Fallou ñu ngi la koy jox bu baakha baakha baax ci Sénégal diko jox aussi soxna Ndey Cham diko jox encore nak légui sam papa parce que xamna ni mom bu gisé li mom dina ko soxla bu baakha ba dina bëgg ñu défal ko ko ci instant donc diko jox sam papa papa chérie mang la koy jox yow ci xol bu sedd guuy dila ko wax ni nañ la ko togal bul sax man dina la régler lolu dinañ la ko togal inshallah di len wax ni bu len faté di abonné ou mais aussi su féké amna ki nga xamné mi ngi sétane bu mu faté appuyer cloche bi bu ko défé mu mën ko notifier à chaque fois ñu duggal len di len wax partager len vidéo yi dé len ko partager donc tay bobu lañuy def partager len ko diko aimer donc mu nek pouce bleu bi dé len ko bëss bu baaxa baaxa baax diko partager toujours rek di len jox dig dajé ba benen yoon ak benen xétu recette di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah